salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di masawu képp koo xam ne ndox mi fa wàcc démb am na lu mu la yàqal waaye nag loolu moom xewal la ndax suñu borom tabaaraka wa taala moom moo koy mooy def lu ko neex mooy wàcce ndox mi te ndox mi tamit suñu wërsëg ak tool yi nga xam ne moom la ñuy def ak yëpp bu ci ndox amul woon du sotti te ndox moom yooyu après ci la ñuy dund kon nag dafa mel ne bu ko defee rek lépp lu mu soloon ci nit rek dana ko ëllëg dana ko indil ci lu ëpp lu ko ci bànneex kon ñu ngi leen di masawu bu baax ci li nga xam ne moo fi xew démb. loolu nag dafa am rek liñ ci war a jàngate ci yenn wax yi toujours xam nga Sénégal lañ nekk xam nga am na ñoo xam ne toujours dañoo nekk di am lu ñu woote di jéem a nax nit ñi di wax yoo xam ne nii maanaam daal dafa xaw a doy waar par exemple tey di wax loo xam di prédit loo xam ne ñëwagul ndax dañ ko gis ñenn ñi nga xam ne ci ñiy wax ne ñoom dañuy am dañuy seetlu dañoo xam ay affaire xam-xam yu jëm ci wàllu boobu déet doon wax naan taw bi jeex na ak naan fukki fan ci des ak yooyu yëpp dégg nañ ko fi doon wax waaye nag léegi loolu lépp sunu borom tabaaraka wa taala moom toujours day wane ne mbir moom ci loxoom la nekk boo ko téyel boppam te joxu ko kenn te lépp loo xam ne soob na ko rek da koy def ci fa mu ko soobee ak heure bu mu ko soobee yaakaar naa ne nit ñi fi ne nii war nañoo yeewu ci lu mel noonu nit ñoo ñu jëwat di leen nax di leen wan ne mën nañoo gis lu ñëw ko tak dañuy seet lii ak laa yooyu yëpp wax dëgg yàlla moom dafa mel ne dëkk bii di Sénégal rek la ko nit sañ ndax nit ñi tamit lu ci bare bari ñoom ñoo leen ci encouragé ñoo ci ànd ak ñoom di ko gëm bu ko defee nag ñoom dañuy dem ba jàppale seen bopp yàlla ci ndaw nga xam ne lu leen neex ñu ngi koy toog di ko wax nit ñi tamit di ko gëm loolu mooy problème mu dëkk bi beneen bi nag liñ ci jàngate mooy inondation yu bari yi nga xam ne yu ngi am ci fépp Sénégal dafa nekk loo xam ne liggéey bu jiitu bu yàgg la woon pour lii mënoon a bañ a am dafa am liggéey yu yàgg yoo xam ne war nañu ko def maanaam depuis 1960 xëy na mën naa wax sax tàmbali ko bañ tàmbali am état xëy na su fekkee ne faral nañ ci wàllu ay assainissement yoo xam ne yu jaar leen ba pare tamit nit ñi tamit nekk nañu ñu civilisé correct bañ jël ay kii di sotti ay mbalit rek di ko sakk na xam nga loolu yëpp dañ ko gis da ngay gis ñu defar ab canal ba noppi nga gis ne dañoo jël ay saaku mbalit dugal ko ci ndox mi ñëw du mën a jàll parce que gis nañ ko Daaru Xudoos récemment taw yi weesu ay xale yoo xam ne ñoom ñoo demal seen bopp ba ca canal ba ñu dindi ay saaku mbalit yoo xam ne dañ ko defal ci biir canal ba ngir ndox mi mën a jàll loolu man gis naa ko te yaakaar naa du foofu dong foofu am na feneen fu bari foo xam ne def nañ ko fa léegi nag bu fekkee ne tey ñun dañoo am ay njiit yoo xam ne nii dañoo jàpp ne depuis 1960 ba léegi li ñu waroon a def defuñu ko mën nañoo jàpp ne tamit ñun peuple bi li ñu war a def defuñu ko ndax ñun buñ gisee kuy yàq duñ ko dénoncé ñenn ci ñun dañuy yàq li ñuy defar ba noppi ñoom dañuy wëlbatiku ñoom dañuy gas ñenn ñi di suul te ñi nga xam ne da ngay dëkk ci koy nga gis koo xam ne li muy def da leen lii dafay menacer intérêt national ba pare yow tamit nga di ko suturaal di ko jàppale xëy na nga xam ne day mel ne kon complice ndax fi ni nii bu fekkoon da ngaa gis ñu jàpp nit di ko sonal sa wet nga toog nii nga gis nit ñu koy fitnaal ba yàlla dogal mu faatu ci wala mu am gaañu-gaañu bu ci police amee yoon yow dañ lay considérer comme une personne non assistant dans une personne en danger nit ki nga xam ne dafa nekkoon danger yow nga waroon ko jàppale ba noppi di ko seetaan loolu lañ lay considérer te mën nañ la ciy tëj ab pen kon nag dafa mel ne ñun ci côté yëpp dañ ko gis dañuy gis yoo xam ne nii par exemple ñoo xam ne nii dañuy wër di def ay ñaawteef nga dëkk ak moom ci koñ wala nga xam ko nga ragal ko dénoncé wala nga bañ ko dénoncé ba ci sax da nga gis ko dugg ci ab oto gis kuy jël téléphone jàmbur nga maanu ci gis kuy tafa téléphone nga deccel maanaam yooyu mooy sunu problème ñun peuple sénégalais léegi dafa mel ne ñun dañoo am ay njiit yoo xam ne rek daanaka toujours dañuy mel ne ci peuple lañ jógee daanaka doxale ni pratique yi peuple yi doxale ñoom tamit dañ ko doon doxale xëy na mën na 1960 ba tey moom bu fekkoon ne ci wàllu inondation bii ci wàllu canalisation bii def nañ ci flag fayda jël xaalis bi nga xam ne moo ci war a def ko ci te détourné wuñ ko su boobaa problème bii ñu am nii duñ ko am waaye da ngay seetlu ne ñu baree bari tey régime bi bu bees bi dañ koy accusé te wax dëgg yàlla ñoom bu ñu yoroon bu xaalis bi ñu ko waroon defari Sénégal ay canal yëpp bu teewoon tamit mënuñu ko defar sax ci ñaari at ndax loolu liggéey bu ku ne xam na ne liggéey bu jël temps la waxantuma laa nag ba ñu wax ne ñoom dañu fekk ay jafe-jafe ci régime président bi nga xam ne moo fi nekkoon ñu am ci hérité ci ay jafe-jafe yu metti ba yu bare bari xëy na mën nañ ko niñ ko waroon a defee mënatuñ ko defee noonu du yombee noonu comme ni waroon a gaawee kon yaakaar naa ne loolu dafa jar a xam bu ko defee nag li ginnaaw loolu moom lu xas wéy la ba pare ñun jamono ji ñu toll nii dañoo war a jéem a xoolaat suñu bopp autocritique kenn ku ne nga def ko sa bopp di jéem a def li nga xam ne mooy tax am réew jëm kanam buñ defaree mbedd mi nga bañ fee nekk naan mbedd mi bor lu ne jël sànni ci mbedd mi buñ defaree ay canal boo gisee ko ci def loo xam ne jaaduwul nga dénoncé ko loolu moom yaakaar naa bu ñu ko doon def ci loolu sax dama tudd ñaari secteur yooyu waaye secteur yëpp mën nga ko gis mën nga ko gis
ba secteur transport da ngay dugg ci oto nga gis yoo xam ne nii da nga xam ne pratique yi nit ñi ñoo ko nangu waaye kon waruñu leen ko mën a teg yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ne nii rek ñu ko mel ne ñu leen di def lu metti daf leen a neex ba tax na ñoom dañuy xëy di gis yu bare bare ñu doon a dénoncé te duñ ko wax loolu nag day indi ay problème yoo xam ne ni su yàggee ñi nga xam ne ñëpp ñoo seq nation bi dañuy am ay jafe-jafe seen biir te ki leen tey daanaka duñ mën a joxoñ kenn ne ko moo ñu ko yóbbee waaye kenn ku ne da ngay mën a joxoñ sa bopp ne li am ñi responsable nga ci loolu nag kon lu jar moytu la boo koy xale ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay te topp ngeen ñu topp ñu ñaan ngi doon abonné ci sa bi te bés laa bi te paras bi doo jërë ngeen jëf